que fii tey mën naa ko wax en tant que présidente nationale des femmes yi nga xam ne ñooy bañ femmes yi nga xam ne dañ jël yoonu dëkk femmes yi nga xam ne dañu gëm seen bopp am détermination femmes yi soxla laaj seen dignité tey ñoo daje fii ci centre socio-culturel bu Fass di nuyu monsieur le maire le représentant du maire di am contentement encore une fois parce que commune Fass Gueule Tapée Colobane partenaire la lu tax ma ni partenaire u SN Resem la parce que fii lañ defee woon sunu assemblée générale tey fii la ñu defaatee sunu premier mai kon ñoo mention spéciale à la commune de Fass Gueule Tapée Colobane ndax ñoom teel nañ am lecture teel ak xam ni SN Resem dafa am sa raison d'être dafa war a exister ba tax na saa ñu leen fëggee ñu ubbil ñu seen ay porte kon commune Gueule Tapée Fass Colobane mention spéciale di wax aussi que ni am nañ une très forte représentativité ci biir SN Resem parce que le responsable des jeunes fii la bokk ñuy nuyu Assane Paye bu ñu waxee Gueule Tapée Fass Colobane dañuy wax Assane Paye bu hôtel de ville moom mi nga xam ni desul ginnaaw ci combat bi ak ñeneen pour ne pas citer di juum ñooñu mun naa leen ci jël parce que le responsable des jeunes tey gis nañ présence jeunes yi fii tey ci centre bi ak ci Daniel Brottier may sant di gërëm aussi notre camarade secrétaire général Ousseynou Diatta ndax lu tax courage bi toujours dama koy wax du woon moom la ñu bëggoon mu nekk suñu secrétaire général waaye jaam ak pexe yàlla ak dogalam mu jël courage mu jël décision bu metti bu difficile duma tàyyi di ko wax bi ñuy mujjee waxtaan man ak moom Kédougou laa nekk di suivre de loin activités yi ma woo ko téléphone en tant que frère ak sœur parce que loolu moo jiitu ak collègue ma ne ko combat bi ñuy mëne nii ku dul dëgg rek ku ci jiitalul dëgg rek doo ànd ak ñun te ba ma ko dalee wax yàgg na dama ne am na moment boo xamante ne bu ñu ci tolloo dinañ xam ki ñi bëgg dëgg ak ñi bëggul dëgg ak ñi topp pour wut tur mu ne ma awa loolu sama jigéen loolu dina difficile de ma ne ko amul école syndicalisme demal nga jàngilee texte nga nekk ci yoonu dëgg intérêt travailleur yi tax la jóg nga fexe xam lan la code du travail wax lan la ñu war a bénéficier wu ak lu ñu war loolu kese jéem a xool loo xam ne yokkute agent municipal bi la rek nga ne naa ko dem jàngi xool ko xam ko bu waree dugg ci moom ma xeex ko mu jot ko. nga jël congé maternité da nga ko daan jël tey nga dem ñu ne jox la date bi ngay fayeeku si léegi da ngay jaabante pour xam kañ nga war a fayeeku di nga dem ba war a reprendre te bala pour nga fayeeku nekk problème muy caisse de sécurité sociale. waaye léegi IPRES bi nga xamante ne dañ la fa war a verser li nga xam ne bis boo retraité mu ngay suturloo buñ la ko verser la tur yow boo retraité foo jëm muy arnaque mënul weesu di dagg nit ki te doo ko verser mu liggéey ñaqam ci entreprise bi wala ci collectivité locale ba retraité balaa muy jot ci loolu mu nekk problème donc loolu itam nañu ci bàyyi xel commune d'arrondissement yi encore une fois commune du ma ci tàyyi di ko wax seen imputation amatuñu prise en charge pour dem faju ji ku ci sa jabar feebar boo amul mënoo koo faj ndaxte sa salaire bi bu tardé yenn saa nga gis commune bu dem bala 20 du fay kooku njabootam bu feebaree mu nekk loo xamante ne dañ lay sax néewal doole ci sa biir njaboot dañuy dindi sa dignité ba dindi ko ci sa biir famille c'est extrêmement grave yooyu dañ ci war a taxaw depuis te loolu yëpp encore une fois nekk ay manquement wu acte 3 de la décentralisation bi nga xam ne war nañu ko xoolaat ndaxte kat au début ñëpp doon wax commune yëpp yàqamti ko dañuy moom suñu bopp dañuy gérer suñu ay recettes commune buy am 600 millions de budget war ci def fonctionnement war ci def investissement kooku est-ce que kooku dëgg bu dëgg dee dëgg mënta aligné te bala ngay jot say fonds yi la état di alloué nga daw ci presque mën ngaa dem ba juillet août ba septembre te doo si jot donc nañu waxan bu ñu naxante duma tàyyi di ko wax problème bii président de la république donc moo ci mën dara bis bu ñu nee aligné tamit nangu percepteurs yi fay dina am commune yu dul fay te nag guerre bi dafa war a nekk xeex boo xamante ne dañ koy solidariser wu ci ñun ñi nga xam ne ñu ngi ci def ville de Dakar ci yeneen communes yi nga xam ne mën nañoo fay mu law ba ci commune néew doole dem ba ci biir Sénégal wërngël képp ñuy remercier le maire à travers son DAF ci effort bi mu def te xam nañ ni année prochaine incha allah état yi génn na xam nañ ni ñoom agent yi
adhéré nañ ci SN Resams daañu am subvention ni ñu ko war a amee dérouler suñu programme ni ñu ko war a dérouler parce que tamit xeex bi du fi yem. donc ma jàpp ni la ma waxoon rek lii mënul woon ñàkk daje bi ñu toog waxtaanee ko parce que feetu baax na mais dama ne kuy fet dafa fekk nga kontaan te nun kontaanaguñu ñuy remercier may remercier aussi sama centrale syndicale muy la secrétaire générale SG Baxaw Jongo ci ni mu jëlee suñu soxla def ko soxla boppam te yaakaar naa ne ku déglu communication yépp tey ci centrale yépp xam nga ni jël na préoccupation collectivité locale en charge ndax su demee ba defar cahier boo xamante ni cahier de mémorandum ni mémorandum bi maa koy joxe sama président de la si loxoom parce que problème mu collectivité locale dafa war a régler depuis 2011 ñuy daw si ginnaaw fonction publique locale loolu dafa war a jeex tey loolu dafa ndax cahier de doléance yi nag bu ñu naxante suñu bopp parce que bu ñu ko yóbboo kenn du ci wax te ren déwén lañ ciy wax ay mois de mars prochain en 2024 lañ koy doog a teg sur la table di si wax kon ñooñu bu ñu jëlee bu ñuy dem si président bu ñu jëlee suñu ay doléance teg ko ci biir def ko ci cahier de doléance bu jëm 2024 kon ñun dañoo war di traîner waat ba 2024. effectivement fête du travail la fête du travail ñun ñu ngi koy placer ci contexte suñu travail ñun maanaam liggéeyu agent collectivité territoriale maanaam gox yi ak gox-goxaan yi ñun ci contexte boobu lañ ko teg mu nekk occasion boo xam ne daf ñuy permettre ñu taxaw tuuti xoolaat suñu bopp xoolaat lu ñu liggéey xoolaat ban avantage la ñu jural n'est-ce pas ak ñun ban impact la ñu am ci doxalinu dëkk bi donc loolu moo waraloon waxtaan bi depuis suba ba léegi ñu gis ni ki domaine yooyu yëpp bu ci nekk vraiment mu ngi sooxee amuñu ci satisfaction donc moo tax ñu yeesalaat yëf yi yëkkatiwaat suñu kàddu xamal nit ñi xamal gouvernement bi xamal société bi askan bi ni ki yii ñu ngi fi te buñ ko saafarawul ñun ñi nga xam ne ñun ñooy agent wu état bi ndaw buur bi nga xam ne ñoo gën a jege askan bi suñu liggéey duñ ko mën a def correctement. xam nga loolu dafa yàgg ci réforme dafa yàgg trop ci réforme maanaam mu mel ni dañ ko nasaxal daal dañ ko ñàkkal solo te nga xam ne mu nekk secteur boo xam ne secteur bu concerné développement des territoires n'est-ce pas à la base mënuloo développer dëkk te jaarloo ci développement territoire yi ñi ciy liggéeyeen ñi fiy liggéey nag nga war a soppi seen taxawaay soppi seen nekkin pour ñu mun a gën a efficace ñu gën a am rendement nga koy traîner boobu ba léegi fu mu nekk nii amuñ ci satisfaction dem nañu bay gis buntu bay am yaakaar ñu gis ni que ay lourdeur administrative bëri na ci ay communes yoo xam ne dañuy traîner pour joxe seen liste ak seen acte de nomination ay villes yoo xam ne tamit dañuy traîner pour joxe seen liste ak seen acte de nomination donc on ne comprend pas état bi aussi di laisser faire mu mel ni ñoom ñaar dañ ko complot dañ ko déggoo on ne comprend plus donc ñu bëggoon loolu dañ parce que finalement dafay niroog ñàkk respect ci wàllu syndicat ci déew mi mais loolu li ko waral lu ci bëri mooy ci dirigeant yu mag yi moo waral loolu ndaxte tamit base bi bu toogee gis ni ki léthargie am na maanaam seen i doléance seen revendication nekk ñu di ko jël en charge comme il faut nga dem ba mu mel ni ñi yor nguur gi ak ñi jiite syndicat yi ñoom ñëpp dañu daal di nekk ay patron te syndicat ouvrier la syndicaliste ouvrier la du patron mais boo demee ba ci biir nga gis nguur gi ni muy solee cravate costume cravate noonu la ñuy jiite syndicat yi di solee costume cravate ñu nekk benn mel ni dañu lëkkaloo découragement day daal di am ci suuf day am nag lu ñuy wax renouveau day am tamit lu ñuy wax refondation il faut que dara que wax dëgg yàlla ñu bàyyi xel xale yi fi ne ndax avenir bi pour ñoom la mag ñi fi nekk quelques années yi leen fi dese wala ñi nga xam ne nekkatuñu fi xëy na mais ñoom ñoo jiite syndicat yi dañu war a xam ni xale yi ils ont leur mot à dire ci mbir mi il faut pas que mu am décalage diggante génération yi xale yi ñoo moom mbir mi ñoo fi liggéey ëllëg ñoo yori responsabilité yi ëllëg am na sax si ñoom ñi nga xam ne ñu ngi yor ay responsabilité donc fu mu nekk nii lu ñu war mooy former leen préparer terrain bi pour ñoom ñu yor Sénégalu ëllëg ndax Sénégalu ëllëg fu mu jëm nii pétrole am na fi gaz am na fi loolu yëpp liggéey la boo xam ne il faut aussi secteur yëpp pare suñu xale yi nag bu ñu parewul dina mel ni ëllëg gouvernement bi dafay dem jëli xale yu yeneen réew pour taxaw ñu am taxawaay boobu balaa caa xale yi fi nekk ñu préparer leen bàyyi leen place bi jox leen jumtukaay yi jox leen payoor bu baax ndax ñu mun a concentré wu ci li nga xam ne moom mooy seen mission bu ëllëg
puusal ma toog xëy na du ma ko gisee noonu li ma ko gisee mooy préparé wul puus gars yi toog wax ni à part cahier de doléance bi suñu centrale dañuy am mémorandum yi nga xam ne moom moo fi question yi nga xam ne d'actualité la question yi nga xam ne urgence la moo fi nekk comme revendication yi nekk si collectivité locale parce que secteur bi dafa nekk en grève que doléance yooyu ñu jëbal ko président de la République mu teel ci sóobu bañ a xaar ba déwén comme d'habitude wala bañ ko classé ci domaine u cahier de doléance yi mais nga xam ne après dañ koy waxtaanee mais tamit am na cadre de concertation bu am boo xam ne fa la état di waxtaanee ak syndicats yi ak centrale syndicaux yi il faut que état di déglu cadre boobu il faut ñu jox ko jëmm résultat yi fay génn ci waxtaan yi ñu koy jëfee waaw suñ ko defee rek rythme cahier de doléance yi dina gën a gaaw. tey fête du travail lan ngay wax les travailleurs yi nga xam ne ñoo nekk biir Sénégal ñu nekk ci seen ànd ak yéen ci secteur bi ngeen nekk. ñu nekk biir Sénégal ak nekk ci àdduna bi lan ngeen leen di wax en tant que travailleur. waaw d'abord dama leen di souhaiter bonne fête n'est-ce pas di leen ñaanal jàmm di leen xam ni liggéey njëriñ la ci doomu aadama bi mais aussi njëriñ la ci réew mi ak ci àdduna bi ndax liggéey mooy tax yu fi dox bu liggéey amul rek sàcc moo fi nekk agression donc liggéey mooy lu wóor.